Jotayukor émission la bu ngén di andak fadilatul oustaz ad docteur Mohamed Ahmed Lo ngén man ko am ci DR Malo TV bis bu nek ci wéru koor gi bu 19h joté man ngén ko xarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel ngir ay léral jokulén ci numéro yi 77 713 82 82 wala 77 631 77 37. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقيني تبت أندك نون سنجتاي بي ميجتاي لقاءات رمضانية أندك أك دائر ملو تي في نوغي دل سواد أندك ينت سنجتاي فكيل أك يروم يتس dem bu don waxtan ci am solo go xamne jang alquran amna ko ci wéru koor wi rawatina donte ci wéru yépp la am solo nu ubbe won ko am solo go xamne amna ko solo tay nak dañu djublu ci maqasid qira'at alquran nit ki man na laaj bopam lutax may jang alquran lan motax may jang alquran jang ko dafa am ay djublu way yu bare danan ci tuddu rek ba ci jek moy alhidayah ab téré la bo xamné da fay gindi nit ci leppam ci ak dundam ci diinem jëflentem jikkom inna hadha alqur'ana yahdi lil lati hi aqwam warum bi tabaarak wa ta'ala neena téré gindi la zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin ab téré la bo xamné da fay gindi nit ki tek ko ci aw yoon ci leppam kon bok na ci yit sakutu yaaba borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ku jang alquran haraf wu nek boko jange bindal nañ la ci tuyaba te tuyaba ju na dañ la ci fay fuk haraf nak neena moy melne nga ne alif lam mim alif gi aw haraf la lam gi aw haraf la mim gi aw haraf la kon fanweri tuyaba ngo ndax ben bu ci ne bindal nañ la ci tuyaba bu ci nek ñu fay la ci fuk muy fanweri tuyaba kon nit ki day jang alquran ngir am tuyaba nit ki day jang alquran itam ngir ñaan ak ngir muslu ci shaytané ndax alquranul karim da fay dox digënté nit ki ak shaytané wa idha qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura su fekke yaangi jang alquran borom bi tabaarak wa ta'ala neena damay def sa digënté ak shaytané ak iblis ak ab armem karage go xamne duñ mëna aksi ci yow kon ki jang alquran yaronte bi alayhi salatu wassalam dan def bu jang alquran bu agge ci beureu bu ñaan bu agge ci beureu bu muslu lolo moy su fekke day jang alquran tim diko tari tok ci jotaay diko tari wala mu nek ci ak nafil la sax way nak julli farata mom lu mel non dawuñ ko ci def bokku na ci talabu shafa'a jublu way bokku na ci jublu alquran ramla alak bo nek ci ay jafé jafé mu dugal la aljana yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith abi umama neena iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi jang len alquran ndax alquran mi day ñew ëlëk ram ñi nga xamni ño doon wa alquran moy ñi doon dund ak mom diko jang des na jang alquran itam li shifa manam safara li nekk ci dënn yi ci ay bon li ci nekk ci ay pass yu baaxu li ci nekk ci ay bidda li nekk ci dënn yi ci ay mbagneel ay kiñaan safara dëni waye safara it nak yaram yi ci li ci nek ci ay febar ak ay jafé motax wa nunzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin borom bi tabaaraku ta'ala neena wacce na ci alquran do xamne safara la yermande la itam ci kep ko xamne kuko gëm la dana jang alquran itam kon ngir sakku ci xam xam ndax alquran nak moy tereb xam xam bu mag bi alquranul karim moy tereb xam xam bu mag bi lepp lu nit ki di sakko ci ab xam xam mo xam da jëm ci xam xam diine wala xam xam bu yeen nit wala xam xam bu jubanti ko xamne dafa deggon ci walu jikko wala lu ko nu
xamal ne xam xam bobu mi ngi ci biir alquran alkarim kon téréb xam xam bu mag bi moy téréb alquran kon nit ki day jang alquran ngir fagu ci ab xam xam waye bokk na ci maqasid yoy itam te moy bu mujj bi moy nit ki day jang alquran itam ngir waru ci ak jëfé li nga xamni mom la xam da xam xam bi kat ki koy fagu lam ci djublu rek moy jëfé ko te nak kep ku jang alquran di ja doli ko xam xam la chaque ne alquran dikul di jangale xam xam kesse way da fay jangale xam xam bolé ko ak di yar motax lay jo dug ju nek ñele ci doli xam xam bo xolé da nañ la tégal ci wét ga mo xam ab qissa lay doon moy li netti wala day doon lo xamne sun borom da ko andi mu bok ci melokanam ya lo xamne day jajji nit ci ñu del ci wat ci seen borom di soñi nit ci ñu gëna gor gor lu ci jaar ci siratul mustaqim kon day bolé xam xam ak jëfé lolu ci maqasid di jang alquranul karim ci la bok muy téré bo xamné geej la go xamné amul fu mi yam dañ cey laaj rek laal rek li nga xamné lolu lan ci mëna laal bis bu nek nu fatali sun bop fatali suñu mbokk né téré bi dal ku ko doon jox itté bu wéru koor di ké da nga wara dolli itté ji kon ba feek suba insha allah sun dañ ci sun jotaay bi di ñew danañ agalé la ca aju ci alquranul karim doora taxu nak ci jeneen jëf ju bok ci a'malul birr muy jëf yi wi nga xamné nit ki mëna ko def ci biir wéru koor والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من لم يتوب في شهره من ذنبه فهو الذي قد باء بالحرمان